allo Fama na nga def. nuyontewu ma man maa la fayul. waaw boo ma nuyuwul bu la nuyoo doo ma fay. waaw mën nga ma nuyu te duma la fay yaa xam la man te lu ma fayoo xam nga lan laa laay wax dama ni ndax man ni yow nga jur ma ba pare toog kër bi déew di dund di gis li may dund ñu yan ma fa poids bu diis bu ma attanul te wutoo ci lenn jéemoo ma yennil yan bi sax yow. waaw poids bi bu diisee man yenuwuma ci. liibar nga jël liibar muy kilo bi nga wax. yow yaay may ma sama jàmm. den boo ko séenee mu dugg si yow yaa ko war a séen nga taxaw réglé ko soo ko ne woon demal dootu fa teg tànkam wax dafa yor ñaari jéeg. kon nag ban moo am ñàkk fayda goo xam ne gi moo wàcc ñaari jéegam di topp xale boo xam ne bi spaghetti sax lay nurool xam nga lu ma bëgg. wax jotagul wax dafa jooy mu ne looy jooy mu ne dañ maa wax te wax jotul nagal ba wax jot ma wax ko. wax tamit jooy na ñu ne ko looy jooy mu ne dan maa wax te ka ma war a wax waxuma yow yaa war a wax te waxoo yow yaay may ma sama jàmm. dinaa wax boo leen ma bàyyee rek ma wax mais nag am na yoo xam ne kenn du ko def sa jëkkër kenn du ko toroxal ci biiri nit te danga ko toroxal ci biiri nit. boo leen ko joxoon lekk yi muy wut fii dina toog seen wet. lekk ak naan taxul mu toog fa parce que fii ñu ngi lekk Sénégal jàkkee kese la foo ay taxaw nodd dan ñag baa ko fa indi nga xam ak nga ñàkk a xam ñag ba la te yow yaay danga ma jàppalewul dara surtout nuy róoloo ma. Fama xam nga lan la gérer leen seen sëy bi man goro rek laa dafa neex rek ma ànd ak moom mais goro laa gérer leen seen jëkkër. baax na naa jàpp li ma jàpp rek aw ma yaay naa teel a adopté yaay. Mylène, j'aimerais qu'on parle. D'accord. Qu'est-ce qui se passe? Actuellement, la situation est trop compliquée. Comment ça? Mylène, je veux que tu prennes tes distances vis-à-vis de Dan. Sa femme, elle est très jalouse et moi, je ne veux pas avoir de problème. Mais qu'est-ce que moi j'ai fait? J'ai fait quoi? Des distances, je suis même pas allée vers le monsieur. Qu'est-ce que j'ai fait? J'ai pas dit ça. Je veux juste que tu prennes tes distances. S'il te plaît, fais profil bas. C'est moi qui te le demande, non? Donc c'est moi le problème. C'est moi le problème maintenant. Il n'y a pas de problème. Puisque c'est moi qui fais que tout se passe mal. Le fait d'être gentil, c'est mauvais. Je vais partir. De toutes les façons, j'étais en résidence. C'est vous qui m'avez demandé de venir ici. Tu pars où? Non, c'est bon. Mylène, attends. Hey, écoute. Mylène, s'il te plaît. Je vais partir chez nous. C'est... Mylène, tu vas partir où? Je vais retourner à l'hôtel. Non, c'est hors de question. Tu vas rester ici. Non, je ne veux pas créer de problème. Non. Ici maintenant, c'est ta maison. Tu sais, Fama, c'est ma petite sœur. Mais elle est impolie, très mal éduquée. Je vais appeler son mari. Il va venir aujourd'hui. Je ne veux pas de problème. Non, il n'y aura pas de problème. On va lui donner une très bonne leçon. Mylène, casse la braque. Fais tout ce que tu veux. Je te donne l'autorisation. D'accord. C'est bon. Okay. D'accord. Tu vas gérer. Ah, on est là. Super. Elle est folle, je suis folle. Ok, super. Donc, tu joues le jeu. Il n'y a pas de problème. Ok, super. Allez, attends-moi. Bonne journée. Ma chérie. Tu seras vraiment en retard. Chérie, j'ai presque fini. Dafa am envoi bu ma doon def rek. Voilà, ça fera l'occasion. Gis nga sa nit ki, il faut nga wax ak moom. Nit kan? Dafa débarquer foofu créer fa scandale bu rëy. Dama rus sax ci kanamu gan yi. luy wax nii? Non, scandale bu rëy. Te ñee samay nawle lañ. Wax naa ak yaayam mënalu ko dara. Mënalu ko dara. En tout cas, waxal ak moom balaa may jël décision ci moom. maa ngi dem. yow sa décision dafa métti nag. À ce soir. waaw dama dem nii. maa ngi dem chérie. di gaaw énervé 1 2 3 rek mu shine. waaye Fama tamit. dañ ko wax. Salut Mylène. Ça va ma belle? On dit quoi? Merci. Bédou, elle est où? Dans la cuisine. Ok.
Walaikum salam. Quand maintenant tu parles au Wolof. Bien sûr, je connais aussi Kailek. Tellement j'aime manger. Je le savais. Sinon, on dit quoi, ça va? Ça va, oui. Tu cuisines quoi? Aujourd'hui, c'est plat surprise. Laisse-moi te faire un plat burkinabé que tu vas beaucoup aimer. Ah oui? Laisse-moi ta cuisine, tu verras. C'est quel plat? Ça s'appelle le riz soumala au poulet. Tu connais? Oui. Voilà, tu as déjà mangé? Une seule fois. Donc aujourd'hui, je te fais ça. Ok. Mais, est-ce qu'on va pas faire ça demain? Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, là, j'aurai des invités. J'ai su. C'est promis même. J'espère que demain, tu ne vas pas dire après-demain. Demain, la cuisine sera toute à toi. Pas de souci. Ça te va? Ça me va bien. Voilà. En attendant, je vais rejoindre Mylène au salon. D'accord. À tout à l'heure. Ok. Sinon, dis quoi? Ça se passe bien ton séjour? Ça va. Ok. Et toi? Oui, ça va aussi, on se plaint pas. Ça en est où avec ta recherche? Pas du tout, hein. J'ai toujours pas de piste. Et là, je me demande si je dois abandonner ou continuer les recherches. Mais je sais pas, peut-être faut en parler à Bidou vu qu'elle est au Sénégal. Hein? Peut-être qu'elle peut t'aider. J'ai pas envie de l'agacer avec ça encore. Ouais, je comprends. Mais je pense que tu dis vrai. Qu'est-ce qui prouve qu'elle ne connaît pas? Je vais l'en parler, voir aussi. C'est vraiment. Alors, qui m'appelle encore? Désolée un peu. Allô? Oui? Ah, Pape, c'est comment? Ça va? Pape Diouf? D'accord, il n'y a pas de souci. Au garage, là? D'accord, je viens. Ça marche. Attends-moi, s'il te plaît. Bidou, j'ai une urgence. Il faut que je rentre. Tu pars où? On se fait signe, s'il te plaît. Hé, On se fait signe. Chantal. Allô? Wally? waaw maa ngi nii toll juste ci jumaa ji ah. Voilà, léegi xoolal. soo ñëwee ba si foofu noonu ah. da ngay jàdd sa droite. duggal. maa ngi nii di tourner nii ci angle bi. Voilà, léegi. soo egsee foofu noonu am na benn étage bu bleu. ah d'accord. waaw mooy immeuble bi. ok te am oto yi am na ay oto yu bari yu ma gis ñu gaare ci buntu bi de. waa kay foofu la. waaw ok waaw c'est bon xaar ma foofu ma ñëw. c'est bon maa ngi nii di gaare. Allez, entrez. Papa, noo def? yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. ça va. Ça va? ci man daal sama jox ma ji daal sama dara ci ëmb bi. sama bëgg daal waxtaan rek femme bëgguma nit ñi di ma xool di ma yërëm tamit. waaw nii laa ko bëggee macha allah. yaa ngi si jàmm rek. maa ngi ci jàmm waa. noo fanaanoo.
daa kenn toll la sa xol neexul bu dëgg rek day dëgg yow mii dag may coytu sama xol bi neexul de dafa na kari man gis nga miss su ma la nëbbul wax la dëgg démb toj naa kër bi deew de te dama ko daan wal di ko def doom bii pas defuma ko doom sunguf laa ko def jox leen ko ñoom ñëpp ñu ngi araw di naan ñoom ñëpp ñu ngi fonde daan wax na ma sànq ne wax na ma li fa xew yëpp moo tax ma yéeg ni sax pour ñu waxtaan paa bu ma sañoon nga wàññi sa xadar bi tuuti tàng nga de fa ne jikko banditisme bi nga daggi ci paquet bu bees moom Fama meloo woon noonu nag miss dee bu rusul tàgge du rus nit bu rusuta dee ba dee bàyyi ay njabootam dem duñ ko rusa tàgge ñii ñu ngi may provoqué fee ne ëppale wuñ ma fa maas maa moom ñoo bokk ndey ak baay te gën a jege gën a yay mais ñag bee mënul jóge ci àll ba ñu gën ko valoriser que man may dem ñu may torturer chaque jour su ma waree dem dinaa dem xam nga lu may tax a toog dan moo nu yilif toogukaayam bi na ko riic ci kër gi kër maas këram la c'est la même famille am na droit dem fa ba pare ñag bee tamit yow ñag bee tax nga nekk ci état bii ni femme waaw ba mu bari doole maa ngi ni di préparé waat su ma ko gisatee mu yëkkati tànkam dem ma jug topp yow femme da nga bëgg a tere dan mu dem kër maas waaw na toog ma la woon nii de moom ñoo ko dekkal waa léegi xam nga lu ma bëgg nga sarax ma rek baisse les armes dégg nga amul problème rus naa ci lii nga ëmb billaay xaw ma nu ma lay def waaw li nga wax laay def dinaa wér nga naay toog noppi kuul yaa ko wax def jeex na promis juré craché kii rek juré craché kay promis juré craché promis juré craché kay déedéet tafal fii yaa ko wadde fii la yaa ñu ko lonkat wadde nga te amoureuse dagg bal ba tàkk na baax na du ma coowaat baax na maa ngi àgg suuf dégg nga dara ngay saxee dégg kontaan naa fa ba ci kanam incha allah Wally bàyyi ma ñu de. jamais de la vie yow ngi sama gars yi kontaan naa la ça va. merci beaucoup. Ça va sant yàlla. waaw kon yow. Wally bàyyi ma ñu de. non jamais de la vie. Yegsi. naka mu. Ça va. yaa ngi ci jàmm yàlla bu baax ko bàyyi tooñ gis naa toujours toogal. merci beaucoup. Bonne arrivée. Merci. Si. Vous allez bien? Ça va bien. Alhamdulillah. Sinon? Ça va. Lu bees. Ça va. yaa ñu ngi ngi ci jàmm. nii rek waaw. yaa ngi nice nii. Bàyyil tooñ Wally. Mylène, lui, c'est mon meilleur ami. Il s'appelle Wally. Elle, c'est ma cousine. Elle s'appelle Mylène. Mylène. T'es? Enchanté Mylène. Ta cousine, elle est très belle. Ah, Machallah. c'est dans le sang. Alors c'est cool. Tu es de quelle nationalité? De Côte d'Ivoire, je suis ivoirienne. Ah bon. Moi j'ai fait là-bas. Ah. Ah oui. J'étais à Abidjan. Mais j'habitais à Koumassi. D'accord. Et je travaille à Treichville. Ah, mais Treichville, c'est chez nous, c'est le Sénégal. oui, ça, c'est Tu veux manger du bon chep, c'est à Treichville. Bon, C'est super ça. je vous laisse. D'accord. Foo jëm yow. Ah, yow xam nga ca waañ ba rek. ca waaj ba toujours. Comme d'habitude. Comme toujours. Waaw kay. Alors moom laa namoon. Ça va? Bonjour Chantal. Ça va? Ça va? Salut. Oui, très bien. Bon, tais-toi là. Bonjour. waaw Pape. na nga def Ça va yaa ngi si jàmm. ça va. Ça va alhamdulilah. Ana waa kër ga? sant yàlla bu baax. Ça va. sant yàlla bu baax. bien bien. kii mooy sama xaritu burkinabé bi ma la doon wax bi. bu ñëwee fi Dakar maa ngi koy tawalal ay courses ak yooyu. mais keroog dafa dañuy waxtaan mu ne ma day seet ca këram. bu ñuy wax Pape Diouf. après ma ne ko nañ ñëw ñu gis la. ma ne ko kii xam na benn Pape Diouf. dañu dem xool parce que moom la woon dund. Tu as la photo? Oui. Est-ce que tu peux le montrer la Ok. photo? Ok. Voici sa photo. mais c'est lui. Ah bon? C'est Diouf, c'est lui. Tu es sûr? Oui, oui. Je le connais. Vous le C'est connaissez? lui, je connais. Ah bon? Ici, on s'appelle Cheikh Diouf. Vous pouvez me conduire vers lui. Pape. Mhm. Kii jabaram Ah loolu la ma wax ah. la. C'est sûr. Il demande est-ce que Diouf est ton mari? Oui, oui, c'est mon mari. On était mariés là-bas au Burkina. Mais Cheikh Diouf, il est marié avec une femme, avec 2 enfants ici. Ah bon? Chaque matin, les enfants, je les amène à l'école, dans ma taxi. Ok. Chaque matin, nag, je connais. Mon pape Diouf. Oui, Cheikh Diouf. Ici, on s'appelle Cheikh Diouf. Ok. Mais est-ce que mën nga ko yóbbu kër këram? Vous êtes Oui. sûr?
Tu vois quelqu'un qui t'amène là-bas Je l'amène là-bas. pour vérifier. Ok. On va. C'est qu'il y a un taxi là-bas. Je parle pas vraiment. Pourquoi? Bah, je suis pas restée ici. Je suis venue ici quoi? J'étais toute petite. Après, je suis partie à Abidjan. Ouais. Hey, frère. Ça va bien? Yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. naka yitte yi. maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. naka koor gi. Alors, je suis là et c'est moi qui va t'apprendre le wolof. Tu veux bien? Ouais, pourquoi pas? yow nga jékki-jékki rek defaraat. waaw maa ngi nii de grand. gisal wala fenn. ah maa ngi. wala mère moo la téye woon. voilà noonu la demee. mais moo ma ne bul génn quoi. yow namoon naa la. Mara. ça va. Allez. mais kii kan la. sama biddew. Iso. naka mu nekk. ça va pour. yaa ngi cool. maa ngi sant bàyyi nga ñu de. maa ngi nii nag. jeex na. foo jógee yow. ay yow. yegg si. Wally. Ça va? Ça va. Tu vas bien? Ça va bien kay. yaa ngi si jàmm. Oui, ça va. Tu vas bien. Bon. c'est ma cousine dégg nga. Ah. Elle s'appelle Mylène. Mylène Ismaïla. Gentille. Chantier mi la. Toogal. Dara. mën naa la koy. Oui, naa sant. ça va bay naa la woon mère. waaye mère de ah. ah mais mi si jàmm. mère mu ngi ci jàmm. na mën naa ko gën a gisee. On est d'arrivée, c'est ici. Tu descends. Ok. C'est ça. Tu vas ici. Première, deuxième. Là où Serge Diouf qui habite là-bas. Cheikh Diouf. Serge Diouf, oui. D'accord. C'est Serge Diouf. Ok. Attendez. Ça c'est pour vous. Ok, merci beaucoup. Cheikh Diouf, hein? Oui, oui, Serge Diouf, oui. J'appelle Serge Diouf. D'accord. Ok. Donc tu me laisses au bouquiner, tu viens fermer ta putain de famille ici. Oh. Excusez, je me suis trompée de famille. waa chérie lu xew fii. bi def. waa yaay. na nga def. ça va maa ngi si jàmm. ça va. yegg si bi. muy jéem. xanaa poste de santé bi dañ koo toxal fii. campagne de vaccination dafa am na ngeen def. Ça va, ça va. su fekkee ñuy ñàkku. fekk koo xam ne ku wàcc ñëw fi. muy yéen. kii du jeune homme. Ah mère. yow daal nii rek taxawaalu rek. kóor ba kóor lañ lay gis. gànnaayool farine ak dëwlin. dangay rocceeku. xanaa yow doo dem sa yaay. mère man damaa jàpp ni su ma demee ci sama yaay ak kër biddéew benn. munul nekk. yaay ni mu jegee doom. biddéew tamit sama xol laa war. munul nekk biddéew du sa xol. ma yéen. jàppoo leen ko nii rek. ba jaamu kii fii këram la. moo taxit tey sa kër gi poste de santé la. am na yoo xam ne moom xolo ko dul nangu. te ku nekk xam na ne le cœur est le chef de village de tous les membres du corps. bu kër bi nanguwul rek beneen du nangu. Attends, je t'aide.
Biddéew de yow dafa mel ne danga xam ne dama tooy nga defal ma supp nii yow xamoon li nga def xoolal xam nga lu ma bëgg yenal ma super bi tegal ma ko fii lan si supp bi lii laa naan ba sama yaram tàng lii rek a ma mën a faj bool bi yëpp lay andi. waa lii dafa bari yaay gani nag dinaa leen sandi sax mais supp kenn ko sànni. bokkoo ci yow xaaral ma may ñoom waali ak kii. bàyyi ma sandi sa leen ci ku ne ñaari kuddu ñeex rek ci mburu bi tooy danañ duñ ko araama dina baax jox ma yenu ma super bi muy yéen du croissant ngi fi mburoo ngi fi te mburu bi naa leen may ñaari kuddu ñeex non ça va waaw maa la ko baal ak jàmm ak salaam tegal ma lii wutal ma yaa léegi yaa danga ko mën lekk. bu desee nga lekk wutal ma lu bu dul kii kooku moo ma gënal sama yaay daal mburu bi ngay andi rek ku ne ma may la ñaari kuddu ñeex ci biir mburu bi mu tooyal ko tuuti ngeen xam guu bi ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu no bu ko yee mais lu nekk supp rek doy na mu ne ko bàyyi ko rek mu yeewoo rek mu xëdd ay ca leen bismillah. Ismaïla baal ma yeewal ma yaay foofu. bébé ñëw ñu reer bàyyi ko saa gisoo lim lekk bari moo de saa dafa sonn ak bon appétit. ay ca leen bismillah. jóge si leen. Allez, bon appétit. Merci.